dawal benn bus buy transporter ay élèves ca Italie loolee mooy liggéeyam démb nag dafa dawal bus bi ba mu yàgg mu jàdd ak bus bi juróom fukki élèves ak benn ñoo ca newoon ak ñetti accompagnant Ousseynou Sirité porte yi ak vitre yi nangu téléphone ñëwoon ca bus ba jëli fiilam yeew élèves yi ba ñu ne ngodd jël essence sotti ci bus bi jël biir katam taal autobus bi ne leen ñun ñëpp tey fii la ñu yem fi la ñuy dee kenn du fi génn. L'Observateur nañu la leen sauvé moo di ba muy nangu téléphone élèves yi daf ci am benn élève boo xam ne dafa nëbboon téléphone am Ousseynou gisu ko élève boobee moo composé 112 ca la alerté waa police nes tuuti waa police yegg si ñëw dajji buntu bus bi toj wiitar yi sauvé leen yéenekaay bi nañu Ousseynou si ba muy def loolee wax na leen la tax mu di ko def nee na kilifa yu réewum Italie la mere ndax li ñu tëj seeni frontière ba tax doomi Afrique di dee ci géej gi ndax mun ñoo dugg biir Italie. L'Observateur nañu Ousseynou si ma nga ca loxo yoon mbirum enlèvement ak jëfi terroriste la ñu koy toppee enquête yéenekaay nañu doomu Sénégal bii di Ousseynou si jëfi dof dëgg la def démb moom Ousseynou si ak ñaari professeur ak fukki élève ak ñaar yu nekkoon ca bus ba hôpital lañu leen mujjee yóbbu ministre intérieur bu réewum Italie ñu naan ko Matteo Salvini bi mu yëgee li xew démb dafa meroon ba kanam ngay saxaar Le Quotidien nañu Ousseynou si du woonub doxandéem ca Italie amoon na fay këyit ab italien d'origine sénégalaise lañu ko jàppee jàpp nañu ko jëf jaajé gi dayo bus bi mu duggoon taal ko ba mu tàkk ba jeex tàkk mi ngi ci Vox Populi yéenekaay bi moom it xëyee xibaar bi benn sénégalais bu nekk ca Milan ga ca Italie moo taal benn bus boo xam ne juróom fukki élève ak benn ñoo ca newoon ki def loole Vox di ñu fàttali ne Ousseynou si la tudd ñeent fukkeet ak juróom-ñaar la am li am démb ca réewum Italie moo nekk ci Rewmi Quotidien journal bi dañuy wax lu bare ci waa ji di Ousseynou si ak li mu def lan moo tax mu def ko fukkeet ak juróom liggéey na ko en tant que chauffeur moom Ousseynou si nee na am na ñetti doomu jigéen yoo xam ne ci géej gi la ñu dee amoon na jabar benn doomu Italie bu jigéen la takkoon am na ñaari doom kenn ku fukkeet ak ñaar la am ka ca des fukkeet ak juróom-ñett nañu bàyyi bus ba ñu taal ca Italie te wax ci marché yi tàkk ci réew mi ubbil Soleil national journal bi mi ngi ñuy xamal ne démb amal nañu conseil interministériel ci dëkk bi ngir doon fi waxtaane ka nasi pexe yu ñuy jaar ba marché yi tàkk mën a wàññeeku ca ndaje ma jëlee nañ fa juróom-benni mesure yéenekaay bi nañu bokk na ci ñetti téeméeri millions yu ñu fas yéene génne ngir defar ci ay bouches d'incendie ci marché yi ci réew mi njiit réew mi Macky Sall L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ma ngay waajal prestation de serment ñaari fan ci weeru avril ca la koy def ma nga koy defee ca Diamniadio gaayam yi nag ñoo ngi waajal xew yi bu baax a baax muy service de sécurité yi di service de protocole yi ak service de communication yi ñoom ñëpp ñoo ngay nemmeeku ji barab ba président Macky Sall war a waatee kii war a waat di Macky Sall la sinekaay mi ngi ñuy xamal ne dafa tukki woon dimanche lay ñibbisi àllarba mu def conseil des ministres bu mujj ak gouvernement bi fi nekk gouvernement bi war a ñëw mu di gouvernement bi mu war a taxawal moom président Macky Sall journal La Tribune xëy na di laaj ndax gouvernement bi rupture lay doon am ndax dafay bàyyi li fi nekk wéeg moom bu nuppi indi coppite ci doxin wi ñu dox dem seeti Youssou Touré ci journal Source A yëral xët njëkk journal bi lu aju ci kàddu yu Moustapha Diakhaté yëkkati démb jëmee ko ci Karim Wade Khalifa Sall mbirum transhumance ba ci gouvernement bi ñu war a taxawal ci réew mi lépp Youssou Touré waxtaan na ceeg journaliste yu Source A yi li mu njëkke moom Youssou Touré nee na Moustapha Diakhaté waxam ji mu wax démb tojaange la wax du ko gën a rëy ne nit koo xam ne caabi da koo féete ginnaaw mu nekk ci kaso bi amatul benn liberté booy wax ci moom war ngaa mën a wax lu rafet meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall Youssou Touré ne ginnaaw def na ñaari at ci kaso bi jot nañu amnistie ko bàyyi ko mu dellu càlleen dellu ci ay mbokkam rawatina ci jamono ji nga xam ne tëj gi ñu ko tëj ci kaso bi neexul yaayam te moom Khalifa Ababacar Sall yaayam magal na Youssou Touré jóge ci loolee dal ci wàllu transhumance xamal waa Source A ni ñu nekkoon ci nguur gi fi jóge nguuruk Abdoulaye Wade lekk ba seeni kollu ne giik ñooñee ñoo transhumé dem ci wetu Macky Sall te dafa mel ne Macky Sall ñoom la gën a gëm ñoom la gën a jox cër ñun ñi fi ne woon doon xeex ba dara dul dara tekkiwuñu dara ci wetu Macky Sall